alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu noo ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit. dellusiwaat nañ tey ci alxamis nañ ko daan defee alxamis ju jotaan daanu daje ci groupe bi di sàkku xam-xam def ci ak fàttali jëme ko ci tafsir. alhamdulillah ci ay alxamis yu jot a jàll jot nañoo def tafsir ci ay saar ba agsi woon ci saar wi ni wax suuratul kawthar, moom lañ mujjoon a tafsir. tey jii insha allah bu nu yàlla dimbalee daanu jëmale sunu fàttali ci tafsir suuratul maa'uun, maanaam saar wii di suuratul maa'uun muy araayta alladi yukadibu biddiin, moom la nu bëgg a tafsir insha allah. saar wu nekk nag ci alquraanul karim amoon na sabab bu tax sunu borom tabaraka wa taala wàcce woon ko. saar wii di suratul maa'uun am nañu wax ni mi ngi wàccoon ci walid ibnul mughira, am ñu wax ni mi ngi wàccoon ci abu jahal. bi gën a siiw nag mooy abu jahal. abu jahlin mii amoon ñu mu àndaloon ñoo xam ni gëmuñu woon yàlla subhaanahu wa taala, gëmuñu woon bésu penc dana am, doonoon it ñu wow xol lool. moom abu jahl mi semaine bu jot daan na rey ñaari géléem def ko ndawal gu baree bari. bu ko defee dana am ay jirim yu ñëw ci moom di sàkku ngir mu may leen ci ndawal gi ñu mën caa dund ñoom it, waaye da leen di bëmëx di leen xañ ca ndawal ga, di wax ña fa toog ni bu leen kenn may ci ndawal gi. ci la sunu borom tabaraka wa taala wàccee saar wii nag di xamal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñooñu ne ñu mel ak seeni jikko ak ñi mel ni ñoom. insha allah lu jiitu nuy tafsir saar wi nu jàng ko ñu dégg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. bokki saar waa ngoog. saar wi mooy suratul maa'uun. borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci jàngal yonent bi jikkoy ña weddi yowmal qiyaam, ni ñu mel ñépp nag ni ñu mel. yàlla ni ko araayta alladi yukadibu biddiin, waaw ndax yow muhammad gisuloo waa ja nga xam ne ma ngay weddi bésu penc, ndax gisuloo waa ja nga xam ne ma ngay weddi bésu pay ba muy yowmal qiyaam. mu ni fa dalika alladi yad'u lyatiim, nee na kooka day mooy waa ja nga xam ni day bëmëx jirim ya, day bëmëx jirim ya. wala yaxuddu ala taami almiskiin, te kooka day du soññee mukk ngir ñuy leel ay miskiin, ngir ñuy may miskiin yi ñu lekk, du ko def te du ca soññee.
mu waxaat ni fa waylun lil musallin mbugal ñeel na ña nga xam ni ñooy julli alladina hum an salaatihim saahuun nee na ñay julli ñooñee day ñam cay wax mooy ña nga xam ni alladina hum ña nga xam ni ñoom an salaatihim saahuun dañuy sàggane seeni julli ñay julli di ko sàggane lay wax mu nit alladina hum nee na ñoom day ñooy ña nga xam ni yuraa'uuna dañuy ngistal ci seeni jëf wa yamna'uuna al-maa'uun ñuy tere it jëfandikukaay yi nga xam ni manees na koo able te duñ ko abale mukk ci leeral bokk yi saar waa ngoog li ci sunu borom di wax mooy dafa xamal yonent bi ne ko xanaa gisuloo ña nga xam ne ñooy weddi yowmal qiyaam ña nga xam ne ñooy weddi bésu penc mooy maasuk ñoom abu jahlin ñoom walid ibnul mughira ñoom umayyat ibnu xalaf ak consort googu doon xeex yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoom abu lahab consort googi dajalo woon doon xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax nit ñi ni yowmal qiyaam gi yonent bi di wax amut bu ñu dee jeex na tàkk amul bésu pay jeex na c'est fini weddi spécial yowmal qiyaam yàlla nag ne ko xanaa gisuloo ñooñu day soo leen bëggee xam dëgg mooy ña nga xam ni seen xol daa wow ba amuñu benn yërmande ci jirim ya jirim gu ñëw ci ñoom di sàkku ndimbal sax daañu ko bëmax jirim gu ñëw ci ñoom duñu ko wan benn yërmande benn mbëggeel dañu koy bëmax di ko buux duñu ko may dara kon yàlla mi ngi misaal ñi gëmut yowmal qiyaam ni ñu mel benn màndarga ngoog kon képp koo gis amul benn yërmande ci jirim du dimbali jirim du ko jàppale kooku benn màndarga la ci ne kat gëmut sunu borom tabaraka wa taala te it màndarga la ci mu ñàkk gëm yowmal qiyaam waaye it yàlla mu ni teyit ñooñu ñi gëmut yowmal qiyaam di consort googu mooy ña nga xam ni duñu dimbali miskiin mukk teyit duñu soññee ngir ñu dimbali miskiin duñu dimbali miskiin te duñu jàppale nit mukk ngir mu dimbali miskiin dégg nga ko de duñu dimbali miskiin te duñu soññee mukk ngir ñuy dimbali miskiin yàlla nag mu ni teyit mbugal ñeel na ña nga xam ni ñooy julli di ko sàgganee bokk yi ñu bàyyi xel bu baax sunu borom tabaraka wa taala mi ngi tàmbalee saar wi ci ñi gëmut yowmal qiyaam ci ñi gëmut bésu penc ci ñi gëmut bésu pay ba ni ñooñu ñooy borom xol yu wow ya ba ñàkk yërmande lool ci jirim yi niwaat ñooñu ñooy ña nga xam ne duñu dimbali mukk miskiin te duñu soññee ñu dimbale ca yàlla dugal ci ña nga xam ni bu ñuy julli dañ koy sàgganee kon képp kuy sàggane ak julleem na bàyyi xel ne sunu borom tabaraka wa taala boole na ko ci groupe bii mooy ban groupe mooy groupe bi nga xam ne gëmuñ yowmal qiyaam groupe bi nga xam ne amuñu yërmande ci jirim yi seen xol daa wow groupe bi nga xam ne duñu dimbale miskiin boole na ca ñi nga xam ne dañuy sàggane seen ak julli sàggane julli gii nag waxuma la bañ koo def de mooy yaa ngi koy def waaye defoo ko ni ko sunu borom santaane defe woo ko ca waxtu wa defe woo ko ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngalee ni woon nii ak nii ak nii la ñuy jullee nii ak nii la ko sunu borom bëggee looloo tax sax boo xoolee bi yàlla pare ci miskin ki dul dimbale miskin mu teg ca ñuy julli ëllëg yowmal qiyaam ña nga xam ne sàggan nañ ba yàlla tàbbaleen sawara yàlla nee na soo leen laajee la leen fa dugal dañu naan la lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin ñun day daawunu julli daawunu respecté julli daal nam waree daawunu ko defee noonu te it daawuñu dimbale miskin yi daawuñu leen jox ñuy lekk kon ñaar yi lu mat a bàyyi xel la bokki jullit yi képp koo xam ne am na lu mu tane miskin na koy dimbali
képp koo xam ni it am na lu mu tane ab jirim na koy dimbali. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ka nga xam ni mi ngi jàppale ab jirim di ko dimbali, man ak moom de su ëllëgee yowmal qiyaam ñooy ànd comme ni sama ñaari baaraam yi àndee. kon ngeen xam ni dimbale jirim am na solo lool bokki julliti. waaye kii di dimbale miskiin it sunu borom dana ko defal aw yiw wu yaatoo yaatu lool. yiw wa bokk na ca mooy ña tàbbi sawara dañ naan daawunu leel miskiin yi moo tax ñu tàbbi ca, kon ñay dimbale miskiin di leen jox ñuy lekk yàlla mën na leen caa dimbale ca sababus loola du leen tàbbal sawara mukk. kon kiy dimbale miskiin di ko jox muy lekk kooku du bokk ca waa sawara bu ëllëgee. moo tax yàlla taggoon ñooña ni leen wa aatal maala ala xubbihi dawil qurba wal yataama wal masaakiin. yàlla tagg leen lool. miskin nag bokki jullit yi am na ñuy wax ni mooy ki amul dara ba dara booloo, waaye déedéet kooku mooy faqiir. waaye miskin nag am na sax lu mu mën a añee, lu mu mën a reeree, lu mu mën a ndékkee, waaye du mën a génn di laaj kenn. léegoo-léeg mën ngaa dëkk akub miskin ci koñ bi mu xaw a sonn lool te du mën a génn laaj kenn. yow mi nga xam ni yàlla may na la wërsëg doo ko geestu, doo ko dimbali, doo ko jàppali, te it doo tegtal sax ñi bëgg a dimbali ngir ñu dimbali ko donte amuloo sax. moo taxoon yonent bi bi muy définir miskin dafa waxoon ni laysa al miskinu alladi yatuufu ala annaas tarudduhu luqmata wal luqmataani wa tamratu wa tamrataan walakin al miskin alladi laa yajidu ginan yugniih wala yuftanu bihi fa yutasaddaqa alayhi wala yaquumu fa yus'ala annaasa. yonent bi def ni miskin day nekkul ni mooy waa ji nga xam ne day wër ci seen kër yi di leen laaj sarax, nga xam ni mën ngeen ko jox ab dank wala ñaari dank mu mën caa suur, mbaa ngeen jox ko tàndarma mbaa ñaari tàndarma mu mën caa suur. waaye miskin mooy ki nga xam ni amut koom gu ko doy, waaye nit ñi sax duñu ko bàyyi xel ndax foog nañ ni am na, ndax foo ko fekk day toog rek du am lu mu dundee te rus naa laaj nit ñi. ñu mel noonu nag dañoo bari lool ci réew mi mbokki jullit yi. kon ñi yàlla wërsëgal nanuy bàyyi xel ñu mel noonu ci seeni koñ, ndax aw yiw wu yaatoo yaatoon ci la sunu borom tegee nag nii nag ñi nga xam ne ñi ngi julli te di ko sàgganee ñooñu day am nañu mbugal mu metti bu yowmal qiyaame. looloo tax yàlla ba muy wax ni ña nga xam ni dañuy sàggane julli danaa leen tàbbal jahannam fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna gayya. yàlla mu ne ñi sànk julli sàggane ko duñ ko def na ma ko bëggee danaa leen tàbbal jahannam. ibnu abbas nee na, ibnu mas'ud nee na ñooñu di yàlla di wax de nekkuñu ñi bàyyi julli bañ ko def, waaye mooy ña nga xam ne ña ngi koy def ca lu dul waxtu wa. heure bu leen neexee lañ koy def, heure bu ñu bëggee lañ koy def. te aka bari bokki julliti ñu baree bari dañu nekk seen bérébu liggéeyukaay toog ba wàcc ngoon buñ demee seen kër mboolem lañ amoon lépp julli ko benn yoon. léegi-léeg nga dégg ku ni moom day def julli gi en gros, day liggéey ba wàcc bu demee këram ba sangu ba set doogo boole lam amoon lépp ci bés ba julli ko. ñooñu nag la sunu borom di wax ni am nañu mbugal mu metti bu yowmal qiyaame. ndax ibnu mas'ud nee na yàlla waxut ñi bàyyi julli. mi ngi mel ne rek ab société boo xam ni mi ngi nii ñu fay liggéey. directeur bi mu ni képp koo xam ni tardé nga ñëw nga 8h30 te ñu war a dugg 8h danañ la avertir. soo ñëwaatee 8h30 ñu avertir la. kon ki ñëwul nag moom ki ñëwul lu ñuy wax dañ naan kooku day dafa def li ñuy tuddee abandon de poste, bàyyi na moom. kooku moom yoon dàq na ko. kon ki julli wut sunu borom waxut ko moom, waaye kii julli te di ko def nu mu ko neexee la kooku la sunu borom di wax. kon kiy liggéey si di ñëw di liggéey nu mu ko neexee kooku la ñuy avertir di ko wax ni boo moytu dañ la dàq wala ñu dagg sa salaire ak lu ñu mel noonu. ki bàyyi nag kooku dañoo ni dafa abandonné postam, kooku moom dàq na boppam. kon ki bàyyi julli
abandonné na postam ci julli kon dàq na boppam ci diine. looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni li ñuy xàmmee ki gëm yàlla ki gëmut yàlla jullit baak yéefar bi mooy bàyyi julli. ku bàyyi julli abandonné nga poste bi. ñi koy def nag te di ko def nu mu leen neexee di ko boole di ko dajale ñooñu la suñ borom di wax ni am nañu mbugal bu yowmal qiyaame. looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni képp koo xam ne boole na ñaari waxtu julli ko ci lu dul ngant man jamaa bayna salatayni min gayri udrin faqad ata baaban aziman min abwaabil kabair. képp ku boole ñaari waxtu julli ko ci lu dul ngant nee na am na buntu ubbi na buntu bàkkaar bu mag tabbal ci boppam. kon kii def loolu mandarga la ci ni kat kooko gëmul sax yowmal qiyaam. tey dëgg la ki gëm yàlla dëgg gëm ni yowmal qiyaam dana dekki taxaw ci kanamu sun borom tabaraka wa taala kooku du sàggane julli bukk. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam buñ fa àggee la yàlla di njëkk a laaj mooy julli. su baaxee lépp baax su bonee lépp bon. kon ki gëm yàlla gëm ni dana taxaw ba su penc borom di ko laaj kooku du sàggane julli bokki julliti. yàlla mu ni bokk na ci mandargay ñoo ñi nga xam ni gëmunu yowmal qiyaam te seen xol daa wow bokk na ci seeni mandarga mooy alladina hum yurauna mooy ñi nga xam ne dañuy ngistal. ñi nga xam ne lépp lu ñuy def ci diine dañuy gistal dañuy bëgg nit ñi gis leen te it bari na bokki julliti. looloo tax yonent bi ni la ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw gi. ñu ne ko mooy lan mu ni mooy ña nga xam ne dañuy ngistal ci seeni jëf. ngistal nag mooy ki nga xam ne mi ngi jàng alquran masalan di jàng alquran bëgg nit ñi dégg ko ni kat kii ku neex baat la wala kii ku mën a jàng la. wala mu ngi julli ci kanamu mbooloo mi bëgg naa wan mbooloo mi ni kooku ku fonk julli la. wala sax mi ngi jaamu yàlla ci lu kenn yëgul di xëy di ko nettali nit ñi ngir ñu xam ni ku baax la ngir ñu xam ni ku mën a sellal borom bi la. waaw bokki jullit yi lu tax léegoo-léeg nit ñi di naafila guddi ba noppi xëy di ko wax ban njariñ la am. loolu ci buntu ngistal la bokk ci buntu bokkaale la. gannaaw jóg nga guddi kenn yëgu la ñëpp a ngi tëdd di nelaw nga jóg julli boo xëyee yoonu kenn nekkul ci nag yoonu kenn nekkul ci bokki jullit jërutul nettali. boo jàngee alquran it yoonu kenn nekku ci jërul nettali. dimbale nga sa mbokkum jullit yoonu kenn nekku ci jërutul nettali. kon lépp lu jaam bi ji def digganteem ak boroomam bu ko defee ba noppi na ca pare mook yàlla la yàlla ko koy fayal boppam. moo tax yàlla bu ni ña nga xam ni dañuy jóg guddi di julli di ko nëbb nit ñi danaa leen fay loo xam ni kenn du xam nam toll kenn du xam na muy toll. fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala waxe. kon looy def sa diggante ak sa borom jërul wane def nga ko yaag sa borom la jeex na tàkk. saraxe nga noppil bu ca waxaat. dimbale nga ko noppil bu ca waxaat. julli nga guddi bu ca waxaat. woor nga altine jërul wax alxamis jërul wax. loo def sa diggante ak sa borom rek denc ko bu yowmal qiyaame da nga ko fa fekk. waaye loo wax ci àdduna ngir nit ñi xam ne ku baax nga perte nga ko. habaa manthura perte nga. noonu la ko sunu borom waxee. nee na it ñooñu bokk na ci seeni mandarga mooy ña nga xam ni wa yamna'uuna al maa'uun dañuy tere jëfandikukaay yi. maanaam nit ki am nga dara nit ñëw àbb la ko masalan am nga gopp bi ñu bayee ci tool yi nit ñëw ni la sëñ bi dooma al goppa te nga mën ko abal nga lànk yàlla nee na ci ñooñu nga bokk. nit ñëw ni la dooma al gënn ma dëbb sa dugub ji nga lànk te mën ko abal te amul problème yàlla nee na ci nga bokk ci ñooñu nga bokk ci groupe bii ma lim. day dem ba ci charette bi nga am te boo ko abalee nit ki wér na leen ni du ko yàq amul benn problème nga ne ko maa lànk aaluma la yàlla nee na ci nga bokk. kon yow mi yàlla wërsëgal nga am ab gopp mbaa nga amub charette mbaa nga amub mbaam mbaa nga am sax woto nit kii soxla na ko ngir àbb ko abal ko rek te yàlla tax sunu borom ma lay dimbalil boppam. waaye lànk bañ koo abale it kooku day sunu borom nee na ci ñi nga bokk. waaye it ki noo abal na góorgóorlu ba mu yàq yi fi jàmbur nag na ko waggar su noppee delloo ko nañ ko abalee woon. waaye kii amit su ko wóoree ni su ma ko abalee diw du ko yàq te dana ko indiwaat ci jàmm waaye ma lànk kooku de yàlla ne na ci ñi nga bokk. looloo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni woon képp koo xam ne am na waruwaay wu mu desal na ko àll mbokkam mu amul waruwaay.
waaye léegoo léegi it mbokkum jullit di def lu baax nit ñi di ko tere loolu it na ko nit ñi bàyyi. nit ki mën na yàlla mën na ko wërsëgal sax woto wala aw fasam mu di ko aal léegoo léeg nit ñi wala sax mu di leen ci yóbbaale wala mu di leen ci yóbbu sax di leen dimbali nit ñi naan ko yow di nga topp nit ñi rek ba yàq sa alal ji di nga topp nit ñi rek nangam ak sangam. léegoo léeg nit buy defuk mbaax baax na lool nga soññi ko baax na lool nga ne ko waaw góor lii de baax na li ngay def lu baax la fàttali ko li ci yàlla wax fàttali ko li ci yonent bi wax waaye bu ko ni ko bañal bu ko ni ko bu leen aal bu boobaa da ngay dugg ci laay ji yàlla naan wala yaxuddu ala taamil miskin yàlla bañ na ki nga xam ne du dimbali miskin waaye it bañ na ki dul soññee pour ñu dimbali miskin noonu la bañee ku dul abale matériel waaye it noonu la bañee kuy bëgg a abale nga di ko tere kii abale te man ko bàyyi ko mu abale te nga ñaax ko nag ci li muy def ndax lu baax la waaye ki ñu abalit na waggar yëfi jàmbur su noppee delloowaat ko nañ ko ko abalee woon loolu mooy àqu àbb ku àbb da ngay delloo waaye ku ñu àbb te nga am abaleel. kon bokki jullit ci loolu mooy saar wi nga xam ni mooy suratul maa'un di araayta alladi yukadibu bi diin muy saar wu am solo lool bokki jullit yi saar la woo xam ne mi ngi jàngale civilisation mi ngi jàngale ngir ñu am yërmande ci jirim yi mbokki jullit yi jirim yi am nañu sonn lool soxla ndimbal lool te dañ leen di romb di leen sàggane di leen sànni ca àll ba di leen toroxal léegoo la nga gis sax ku ñu dénk ab jirim mu lekk alalam yépp kon saar waa ngi soññee ngir ñu am yërmande ci jirim yi dimbale leen jàppale leen saar waa ngi ci soññee waaye saar waa ngi soññee ñu dimbale ñi nga xam ni sun borom a leen a nattu ba amuñu sax lu ñu dundee léegoo leeg ñuy ay miskin sun borom a ngi ci soññee ñu jàppale leen daa di def mbirum social kon saar waa ngi jàngale mbirum social ci jirim yi waaye ci miskin yi saar wi it mi ngi jàngale ni jullit ñi nañu julli teg ko ca waxtu wa na ko yàlla bëggeek yonentam moo tax yonent bi bañ ko laajee jëf ji gën daf ni julli ca waxtu wa mooy la gën kon saar waa ngi koy jàngale waaye saar waa ngi jàngale ni ngistal baaxut sun borom bëggul ngistal képp ku ko def da ngay bokk ci ñi gëmut yowmal qiyaam te yaa ngi bokkaale waaye it yàllaa ngi jàngale waat social ci ne képp ko am dara nit ab la ko te nga mën ko abal amul problème abal ko te yàlla tax yàlla lay fay waaye it ki ñu abal it na delloo kon saar wi loolu lay jàngale bokki jullit yi lu am solo la lool mi ngi bokk ci saar yu gàtt yi waaye mi ngi bokk ci saar yi am solo lool di jàngale civilisation islamique defe naa noonu lañ koy waxee kon saar waa ngoog ara ayta alladi yukadibu bi diin ndax gisuloo waa ji nga xam ne mi ngi weddi bésub yowmal qiyaam fa dalika alladi yad'u al yatim nee na kooka mooy waa ja nga xam ne day bëmëx jirim wala yaxuddu ala taamil miskin te it du soññi mukk ngir ñuy dimbale miskin yi fa waylun lil musallin nee na mbugal day ñeel na ña nga xam ne ña ngay julli waaye nag alladina hum an salatihim saahun waaye ña nga xam ne nag seenug julli dañ koy sàggane duñ ko def na ko yàlla bëggee te duñ ko def ca waxtu wa waaye it alladina hum mooy ña nga xam ne day yuraa'uuna dañuy gistal wa yamna'uuna al maa'uun ñuy tere jëfandikukaay yi ñuy jëfandikoo te ñu mën koo abale kon loolu mooy saar yi bokki julliti noo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mboolem sunuy góorgóorlu boole ñu saxal ci siraatal mustaqim te def sunuy xol mu am yërmande lool jëm ci jirim yi waaye jëm ci miskin yi yàlla may nu wërsëg wu nu mën a jàppale jirim bu nu gis may ñu wërsëg wu nu mën a jàppale bépp miskin yàlla na ko sunu borom defal mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh